aywa mbokki internautes yi mbokki téléspectateurs yi ñu ngi leen di ziar baax di leen bégee di leen balu àq comme ni ngeen ko gisee ci soo ba léegi ñu ngi ci màggal gi nga xamante ni moom mooy màggalu Daaru Xuddus bi ñu ñëw nag fii ci kër soxna Oumy moom Serigne Modou Moustapha Mbacké waaye ñi ngi toog ak sang bu tedd bi di Serigne Mourtala Fall di leen fàttali tamit yéen a ngi seen jàng TV waaye yéen a ñu topp tamit en direct ci Zik FM Mbacké 93.8 kon Serigne bi ñu ngi lay nuyu baax baax Zik FM ak jàng TV ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu noo ngi leen di fay nuyoo di leen sant ci seen taxawaay di bégloo ci seen ñëw itam ñaan yàlla sunu borom doon ci wax rek yàlla na seen ngërëmam. waaw kay sëriñ bi gannaaw loolu tamit ñu ngi bëggoon a xam màggal gi lan moo ko waral. màggal gi day Cheikh Mouhamadoul Moustapha moo ko jëkk a woote. gannaaw Sëriñ Tuubaa moom mi ko woote nag waxoon na di taxoon mu woote ko la ci jiitu mu ko waxee woon mooy ñu def jàng ak ñaan ak itam xalam sunu boroom ci jëfan ci jaam yi xam ni ko toll ni Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ni mu feese woon jamono fu ne nit di fa jóge di ñëw na ko naar boo waxee woon ne koy ñëpp a ngi màbb bu jëm këram ngir yaakaar rek nekk nga xamee ni noonu dañuy nit ñi di màbb bi jëm màkk bisub aj ku mel noonu nag fees dell jamono ginnaaw moo xëy génn àdduna kon ñun ñëpp war nañ cee xalaat suñu bopp xam ne àdduna kon moo mën a toll doo fi sax ba ca des itam moo di ne sëriñ bi ñu ngi fiy jóge dafa bàyyi ay batale ay liggéey yu mu xam ne nii war nañ koo wéyal ndax yoon wi du yem rek sëriñ bi nekk fi ci jëm donte du fi jóg waaye bàyyi na fi ay sànc ak i liggéey yoo xam ne moom ñu ko wuutu moo ko war a àggale kon yooyu itam fokk ñu wut bis boo xam ne nii ci la ñuy dajaloo taalibe yi yëpp àndandoo dajaloo weccee ci xalaat kenn ku ci ne lañ ca mën nga def ko loolu bokk na ci bis bi di tax itam mu tànn bis bi mooy Serigne Touba radiyallahu anhu dafa roy ci yonent sallallahu alayhi wa sallam ci ñaan gam daa ñaan na yow yàlla waccal xayra ayyaami yawma alqaak maa ngi lay ñaan sama bis yëpp bi ci gën doon bis bi nga xam ne ci laa nar a dajeeg yow Sëriñ Tuubaa itam noonu da ko ñaane bind ko ci téeréem rawatina xisbu bu ñuy wax Mawaahibu Rahmaan boo demee da nga fa fekk muy ñaan boobu kon kenn nattablewul ne Sëriñ Tuubaa xayra ayyaamihi bis bi gën ci ay bisam mooy bis bii nga xam ne ci la doon daje ak borom te sëriñ bi itam ni mu fi nekke woon mooy bis bu set di ko Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu waxee woon nee na bis bu set bu fekk bu ne mu def ca lu ëpp lam defoon ci démb maanaam waxtu wu nekk ci yéeg la nekkoon bis bu set moom ci boppam wax na ko xultu wa ayyaami darat umuusi samay tey usloo na samay démb kon sëriñ bi noonu la doon doxee bis bu set lu gën a jege boromam bis bu set lu yokk ab liggéeyam ba ci bis bii nga xam ne nag mooy li arab yoo xaatimatul mataaf ci la liggéeyam yem kon fi la yéegam yem kon bis bi ci la am li mu bëggoon ci sunu borom lépp doon ko wutal itam ci taalibe yi bis boobu nag kon loolu moo tax Cheikh Mouhamadoul Moustapha tànnoon ko ngir lii mu wax donte lii mu wax ci moo tax mu woote ci bis bi itam warees na koo def ci bis bu ne waaye nag def ko ci bis bi dara gënu koo jaadu waaw macha allah kon yéen a ko dégg noonu internet bi yaakaar naa ni auditeurs yi tamit yéen a ngi dégg lu baax a baax kàddu yu rafet yi nga xam ne yu am solo yi nga xam sëñ mi koy mais sëriñ bi dañuy dégg tamit ci nettali ñu naan sëñ Modou Moustapha ci suñuy nopp bi muy wuutu Cheikhul Khadim ci toogaayam bi doolu woon maanaam mag ci zahir ndax loolu wér na waaw loolu moom li ñuy wax arab yi di wax ne tawaatur la maanaam xibaar la boo xam ne nii mbooloo nettali nañ ko te it ñëpp xam nañu Cheikh Mouhamadoul Moustapha mi ngi gane adduna ci ama wasasin ñu di ko nattable ay 1888 mooy daal dëkk at mi nga xam ne ni ci la Sëriñ Touba sanc Touba diggante boobu nag ak fi sëriñ bi jóge ci ñeent fukki at la toll ñeent fukki at nag ku nekk xam na ni ay at yu néew la
rawatina jamono ji nga xam ni daana ñi nga xam ne dañuy am ñeent fukki at dañuy jàpp ne ay jeunes lañ ba tey wala gu ñu am benn responsabilité te it dañuy wax ni Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moo ko waxoon ne ko boo amee ñeent fukki at dootoo am kenn dootu la yilif te loolu nee nañu wax na ko ndax ñetti fanu Tamxarit ci la gane adduna ñu wutal ko aw tur ci bisu Ashura ba nee ñu wax na benn doomu nijaayam keroog bu mu génnee këram fekk Touba Kayel la nekkoon ba mu fay xëy la ko woo wax ne ko man dey ñu sëriñ Mor Jàndam ko man de dama am lu ma jaaxal ndax sëriñ bi dama waxoon ni ma boo amee ñeent fukki at kenn dootu la yilif te tey jii taxaw naa ci sama ñeent fukki at tey de man de li fekk sëriñ baa ngi fi nekk mu am kilifa loolu jaaxal na ma sëriñ Mor ni ko ma ne de loolu jaaxal na ma kon ci ñeent fukki at ci la nekk wuutu Sëriñ Tuuba muy lu yéeme nag ndax histoire ab école la bu ñu nit ñi jànge te loolu mooy xool li xewoon démb nga xool ca nooy war a doxale tey te li gën a jafe ci wuutu mooy ku mel ni Sëriñ Tuuba gisuñu ko koo xam ne nii mën naa roy mën nañoo xool ni diw kat mook sëriñ bi nuroo nañu ba fu jógee ka ko wuutu nii la def kon moom amul kenn ku mu mën a benn exemplaire boo xam ne nii war na caa mën na caa jël ñaareel bi itam yooyu fa ko sëñ bi bàyyi ay mag ñoo xam ne nii sëriñ bi defar na leen def na ci ñoom lépp barke ak xam-xam ak lépp ñoo xam ne nii ba ñuy ànd ak sëriñ bi Cheikh Mouhamadou Moustapha ganeegul adduna ñi ay ñoo xam ne ay waajuram lañ ñu ko doon jàngale ngi fi ñooñu ñëpp ñu ngi fi te ñooñu mu war a taxaw ci seen kanam loolu rek dafa doy défi li tubaab di wax défi dafay défi bu rëy ñaareel bi itam comme ni ma ko waxoon sànq wuutu ku mel ni Serigne Touba radiyallahu anhu nga xam ne kenn dootu mel ni moom nga war a ngay ndaw lu toll ci ñeent fukki at war a taxaw war a toog taxawaayu Serigne Touba loolu nekkul lu yomb ndax damay wax ni la sëriñ bi def ci moom ci ay jikko ak yar ko lépp bu taxawoon ne tey jii damay mel na sëñ bi meloon di tëju njaareem di muuru di génn kon yoon du dox te kon itam booba du sotti te kon it ku nar a doon xalifa da nga sonn ndax ku ñëw ku nekk da ngay jéem a mel noonu te door du sotti waaye nag jël gi mu jël xam ne sëñ Touba moom mi ngi nii mu jël personnalité am xam ki mu doon xam li liggéeyam loolu lu am solo la ci war a wuutu kilifa macha allah très bien loolu am na solo trop internet yi bokki Zik FM Mbacké 93.8 sëñ bi nag ñi ngi jéggalu baax waaye comme que jotaay yu mel ni yombut léegi kon lan lañ mën a tirer ay enseignement ci nga xamante ni comme ni nga ko waxee nii ñeent fukki at ñu bari dañuy jàpp ne ba léegi ñu ngi ci jeunesse mu mën a réaliser loolu yëpp kon ndaw ñi ak mag ñi tamit lan lañ ci mën a jàngat waaw li ci gën a mën a jàngat mooy jël sa responsabilité ci waxtu woo xam ne yàlla dikk na yan na la responsabilité nga xam itam ni wuutu nit du caagéenu solo nam daa solo wala waxee lam doon waxee waaye yan ba nga xam ne moom la bàyyi woon yóbbu ko fa nga ko war a yóbbu loolu mooy li am solo macha allah kon xam naa ñu tëj rek jox la sa nan lañ koy màggalee fii ci kër soxna si ak tamit yan taxawaay ngeen ci am ak tamit say dernier kàddu incha allah Sëriñ Tuubaa moom ku nekk xamoon na ni alquran mooy léppam mooy nee na kitaabul azizu saara wirda mooy sama wird mooy sama lépp wutoon itam mbooloo fu mu mas a nekk wut mbooloo moo xam ne dara du seen liggéey lu dul jàngal ko alquran ak di ko bindal kon nag bésam bii bu ñëwee dara gënu cee am solo jàng alquran noonu lañ koy teg itam jàng ci xasiida yi nga xam ne ni sëriñ bi moo ko def ci digganteem ak suñu boroom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ñaan ya gën a rëy di tudd yàlla ya gën a rëy ndax moom moo xam fan la ñu jaar sunu borom ba am ci moom lu nu bëgg mu jaar fa kon nag lim na fi bàyyeel dara tollu ni da ci des itam mooy ni ngeen ko gisee rek mbokki taalibe yi siyaarante wecci konte ay xalaat
ñëpp di sonn ngir yàlla ak sëriñ bi ak fàttaliku bis bi. Cheikh Moustapha itam joxoon na ci ay ñaan yoo xam ne nii dañ ko ci jàng ci bis bi yooyu itam danañ ko def. waaw loolu daal mooy li ci ëpp solo. macha allah kon xam naa tàggoo bu dul tàggatoo rek say dañ leen te nga jégal ñu bu baax nag. waaw tubaarkalla ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal itam seen jumtukaay bi ngeen am fas yéene ci liggéeyal yoon wi liggéeyal lislaam liggéeyal ci réew mi lépp lu ngeen ci bëgg yàlla na ko yàlla may leen ko ci yàlla def ci barke ñu ngi leen di sant leen gërëm di ñaan yàlla na suñu borom may nu fekke waat ko yeneen yoon yu bëree bëri te lépp dajaleen ngërëmul suñu borom ak ngërëmul Cheikhuna Cheikh Khadim radiyallahu anhu allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammad annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi xadimi ummati wa sallam amiin yaa rabbal aalamiin aywa kon mbokki internet yi yéen a ko déggandoo noonu mbokk yi nga xam yéen a ñu topp ci Zik FM Mbacké 93.8 di Kamori yaakaar naa dégg nga kàddu yi am solo nga xamante ni Serigne Mourtala yëkkati na ko soññiwaat ñu waaye tamit wax ñu historique gu màggal gi waaye tam wax ñu yan enseignement lañ ci mën a tiré ak tamit nan lañ koy màggalee fii nga xamante ni mooy maanaam mooy kër gu tedd gi di kër Soxna Ummi moom nga xamante ni moo toog ci toogaayam bi sell bi ñu koy ñaanal yàlla yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér bi ja Cheikhna al Khadim kon sama mbokk internet yi Moustapha Diop Al Mokhtar xam naa dañ ñu topp ci kanam rek ñu daal di ñëwaat ci yeneen i jotaay DJ Kamori maa ngi lay ziare baax baax waaye tamit du ma tëj mu ko te ziare wu ma directeur Ablaye Fam waaye di ziare tamit le PDG Bougane Gueye Dany di ziare oustaz Xaban Fam min àndal ak oustaz ma Jama Thian waaye soxna Mame Marème Mbacké duñ ko fàtte mukk bintu Cheikh Sey bintu Cheikh Souhaïbou Mbacké ñu ngi koy ziare baax a baax di ko kontaane kon mbokk ci kanam tuuti incha allah bi ñëwaat ak yéen si yeneen jotaay jërë ngeen jëf